boo xamante ni ne gars yi waruñu la mën a jël c'est-à-dire Sonko il faut mu xam sa dimension il faut mu mesurer sa dimension il peut pas banaliser tout c'est pas possible Aïssatou wax na ko tu ne peux pas vouloir fragiliser un régime bëgg leen fi jëlee taxaw di attaquer les intérêts des multinationales en position pour être président de la République tu te permets d'aller dans une salle de massage boo xamante nii ne amul benn agrément salle boobu salle de massage boobu amul agrément te yow da nga feebar moo tax nga war a dem di massé wu nga dem ci xale nga dem foo xamante nii ne ña fa nekk du ñu ay professionnels nga ñëw à certaines heures c'est-à-dire loolu bu ñu ko xoolee sur des faits kenn mënu woon gëm ne salle de massage boobu ñuy tuumaal Sonko am na ba mu defee conférence de presse nag la wax ne dem naa ci salle de massage Sonko na xam ne du nit ku ndaw Sonko na xam ne am na fu ko réew mi teg bu fa tegul boppam nag nit ñi xam si yenn disposition la ñu jël mais li nga xamante nii ne mooy faute lourde bi mu commettre il nous revient à nous tous ñu condamné ko ba bu ëllëgee képp ko prétendre demain être président ou faire quoi que ce soit absolument di nga xam ne yow lii nii waroo ko def au nom du peuple parce que tamit il y a des critères de choix tout à fait te loolu mooy suñu problème maintenant dans ce pays professeur c'est-à-dire que même boo daan nekk député wala nga nekk ministre wala nga war a nekk président mais nit ñi dañ lay toog di la topp di xool kii ban genre nit la aux États-Unis ou ailleurs ou dans les pays noonu la ñuy def donc maintenant yow mënoo prétendre demain diriger ce pays am ambition boobu taxaw di dénoncer yenn yi ba pare ñëw ñu lay fekk ci yenn yi bu ñu la ci fekkee képp kuy wax dëgg nag te yàlla rek tax nga xam ne dëgg rek moo la ñor ñëpp xam nañ ne Sonko juum na warul mën a jóge këram à 21 heures taal otoom moom kese romba dem ci salle de massage bu xamante nii ne 21 heures normalement ña fa nekk di liggéey waruñu fa toog war na fekk ñu ñibbi seen i kër parce que du seen kër du seen liggéey waxaguñu ci complot nañu wax ci feewu dem bi d'abord complot bu fi kenn duggagum nañu xool d'abord lan moo wundu wax ci lan moo indi wax ji tey ba ñu indi foofu bu fa demul woon xam boppam xam lu muy posé xam lu muy jar xam fi ko peuple sénégalais teg waaye Sonko du déplacé wu nag naan yaa ngi dem te kii professeur capitaine am na lu mu wax sànq mais am na sax lu mu des c'est-à-dire sànq mi ngi wax ñi koy dugal Sonko moo wax ne sama salaire u député du ma ko laal dama ko may pépinières yi ak les femmes de Casamance nee na Sonko moo ko wax waaw nee na ku mën a jël sa salaire di ko maye. waroo mën a fay 200 000 francs thérapie. waroo mën a fay 200 000 francs thérapie. ci yoon. mais là dafa ndànk dafa ndànk. là aussi y a nuance. dafa ndànk d'accord dafa ndànk rek dafa ndànk. maintenant est-ce que yéen ni ñu demee ci suite beauté bi xam ne kii amul agrément. fi Sonko wax ne fa la njëkk a dem di fay 200 000. xam nga 200 000 looy fay. lan moo tax ngay fay 200 000. est-ce que dañ lay fay pour massage kese wala c'est un ensemble. bu tax nga war a fay déjà. waaw mais loolu nag da ngeen war def enquête dem comme ni ñuy defee enquête. moom du fay 200 000 carrément. waaw dem expliquer nit ñi xam. yaa ngi dégg ba pare mu am des propos contradictoires si ñoom ñëpp. que ça soit moom. que ça soit Diomaye Faye. que ça soit le chargé de la communication. voilà. parce que Diomaye nee na il payait 300 000 francs. moom mu ne 200 000 Sonko a dit ne je paye 200 000. plus de 200 000 te opposant la amu ko. waaye am na lu mu demee fee. mu ne ko ñu posé question Diomaye ne ko pourquoi bi muy dem mënu ànd ak garde corps am mu ne amul lu mu fay garde corps. amul lu fay garde corps dëgg la. lu tax àndul jabaram xam naa peut-être amul jabaram nu mu muuroo peut-être. yaa ngi dégg et pourtant ba muy dem di seeti blessé yi
il était accompagné de deux. oui mais parce que moom laa lay wax dafa ndànk rek moom laa lay wax dafa ndànk rek kii nee na dafa ndànk rek c'est-à-dire dama bëgg a wax man damay wax sur des faits. non Omar àggal fu baax nga nekk. yaa ngi dégg damay wax si nga xamante ni ne c'est sur des faits. dafa ne amul lu mu fayee garde corps waaw yooyu nee na non yooyu. dama nekkoon candidat à la présidentielle. oui non yaa ngi dégg ba pare mu rafetlu taxawaayu propriétaire bi. waaw tagg ko keene. tagg ko. kële ne si dil bi la bokk. chargé de la communication. Pierre communication moo wax loolu. moo na ci dil bi nekk même en leur sein amul une coordination. ba pare Omar kooku nee na chargé bi nee na ñoom ci biir Pastef d'accord ñu bëri d'accord ñu. ba léegi d'accord ñu ci li mu def fële. xam nga loolu nag lan moo si wut. il faut être grand dans la vie. waaw kay bàyyi. la grandeur d'un homme. mooy quand il y a une situation. nga xam ne am nga ay militants. am nga ay sympathisants. am na sénégalais yu yaakaar ci yow am na ñu yaakaar sa avenir ci yow. bu situation amee nga ne d'accord fii dama fa demoon lii moo taxoon. juum naa. voilà. parce que bu fekkee ne aussi. suba boo nekkee bëggee nekk président te boo juumee doo dellu ginnaaw. et c'est ça la force de Wade à un moment donné. Wade il savait reculer. oui reculer 23 juin baa ngi